saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taaliba yi maa ngi leen di nuyu bi gën a sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi may jox kàddu goo xam ne si ne nag xeebu naa ci lool lott ci lool wax dëgg yàlla waaye nag di ko sant yàlla bu baax a baax a baax di sant sama ñaari waajur ba loolu jàllee may sant Seydina Aliou Diop di sant mbooloo mi teew ñëpp ak waa dëkk bi ñëpp di sant waa Daaru Salaam Diop di sant waa Daaru Diop di sant waa Tawfiix di sant mbooloo mi yëpp rek kulluhum bàyyiwuma kenn di leen cant boo xam ne am na tàmbali waaye am tub yamukaay gannaaw ba loola jàllee nag may soññaat sama bokki soxna yi rek di leen ñaaxaat di leen ñaanaat di leen yalwaanaat ak a sàkku ndimbal ci yéen daara ji ñu gën koo fonk bu baax a baax a baax gën a soññoo sunu bopp gën a takkuwaat gën a ñaaxaat sunu bopp ci fóotum daara ji loolu laa leen di ñaan dama bëgg maa ngi soññ sama bopp di leen soññ yéen waa Daaru Salaam Diop yéen samay bokk yéen samay xarit yéen samay soppe di leen soññaat ci daara ji ndax taxawaay ba rafet na lool waaye mu gën a rafet lool loolu laa bëgg dama bëgg bu ma wootee téléphone mi képp koo xam ne si ne yaa ngi ci biir dëkk bi muy mag muy ndaw képp koo xam ne si ne mën nga cee def saw ñaq nga ñëw def ko ci képp koo xam ne si ne yor nga sa doole mën a fóot nga ñëw fóot ci daara ji ndax fóot mi kat defe naa ne dañ koo tàmbali waaye am na tàmbali waaye am tub yamukaay ndax dan ma cee jiital loolu dama koy sant yàlla suñu borom waaye lott naa ci lool ci toog fii di wax wax dëgg bu ma sañoon nag fóot mi moom fu ma ko soññee rek ñépp dikk toog ñu bokk fóot mi bale daara ja raxas paan yi raxasal donga yi duus yi jox leen saabu yi ñuy sangoo ak eau de javel yi ñuy sotti ci duus yi ñépp delluwaat te yitte ya nii ñaanal nag sëñ Aliou Diop mii yal na yàlla yàggalab taxawaayam kàttanal ka dooleel ko ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant naa ko bu baax a baax cant boo xam ne am na tàmbali waaye amutub yamukaay ndax lii bu ma teg ak fii mu ma teg lott naa ci lool tuuti naa ci lool te xeebu naa ci lool maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm yal na yàlla kàttanal ko di sant mbooloo mi ñépp nag kulluhum bàyyiwuma kenn yal na yàlla guddal seeni fan wéeral seeni cër taxawaay bi rafet na lool jërëjëf auzu billahi min seytaani rajim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaye di jiital ci nuyoo bi cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu cheikh Mahamadul Basir di ñaan suñ borom guddal aw fanam te wéral ko mook njabootug lislaam gépp waaye di nuyu bu baax a baax suñu nijaay suñu sëriñ Cheikh Nafi Diop mii ci suñu gannaaw di ñaan moom it suñu borom kattanal ko may ko fan gudd ànd ak gu wér waaye noonu lañ koy ñaanale njabootug sëriñ Sam Diop gépp di am mbégte it bu baax a baax macha allah di am mbégte bu baax ci lii ñu teg di xam ne dañ koy sant yàlla comme noonu ko soxna Njóoba waxee soxna Mbooja waxee rek lott nañ ci lool waaye xanaa di soññi rek way juru xale yi ndax lii wax dëgg yàlla mbégte la kenn ku nekk yaakaar naa ku fi am xale moom sa xol tooy na tey ku fi am xale rek tey sa xol tooy na ndax wax dëgg yàlla alxuraan ji fi gone yi tari macha allah waaye lépp nag ñu ngi ko sant yàlla di ko sant it suñu nijaay suñu sëriñ Seydina Aliou ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp di am mbégte ci ñëpp di soññiwaat suñu bopp rek di soññiwaat mboolem kilifa yi ñi nga xamante ne si ne yàlla nattoo na leen ñu am njaboot ñu xam ne njaboot nattu la
képp ku ko suñ borom jox bay bu nga xam ne am nga nattu ndax natt bi mooy lan lépp lu war ci moom yow yaa ko war a def lépp lu war ci moom yow yaa ko war a def la ca njëkk mooy jàngal ko alquranul karim teg ko ci siraatal mustaqim ndax loolu moom mooy lépp ku ko xas am rek ñëkkatoo dara kon nag comme que yàlla dimbali nañu bañ am daara joo xamante ne si ne mën nañ cee tàggat suñu ndaw ñi nañ ko sante suñu borom te góorgóorlu ci ndax képp koo xamante ne si ne yàlla jox na la njaboot nga jàngal kooku dégg ngeen liñ fi wax lépp jëruñu ci jaaraat ndax dañoo wax ne xale bi moom bu nee baax rek ñu daal lay jéggal xale bi jéggal waajuram bu jigéen kon loolu yaakaar naa ne kenn ku nekk war nga ca am farlu boo amee njaboot gannaaw ba nga ko tuddee tur bu baax ba noppi boo amee njaboot nga góorgóorlu moom ba mokkal alxuraan mokkal sax yàlla jégleelu ko ñëpp moom waaye nag nga jaaral la ko ca alxuraan ji njëkk leneen loo koy def loo nga door koo def loo gannaaw loolu it ñi ngi sant comme noonu ko soxna Mbooja waxe jigéen ñi ñëpp waa Daaru Salaam Jóob gii Daaru Jóob gu ndaw gale ak Tawfeex ak mboolem tund wi yëpp rek di wax ne comme noonu ko soxna Mbooja waxee ñi ngi leen di soññiwaat liggéey yóbbu daara ji nag moom jigéen ñi dong moomuñu ko fóot méet buñ koy wax jigéen ñi dong moomuñu ko góor ñi ci lañ bokk ndax góor mënut a fóot waaye mën naa jënd saabu mën naa jënd oma mën naa jënd leneen def ci kon góor ñi ci fóot mi lañ bokk nañ ko xamee noonu buñ jàpp ne fóot mi jigéen ñi rekk la ndax yeneen da cee war kon ñi ngi soññ suñu bopp di soññ ñëpp di wàccee suñu kàddu foofu waaye di am mbégte bu baax a baax di ñaanaat sëriñ Aliou suñ borom guddal sa fan lool Diop te wéral la yaag njabootu sëriñ Sam Diop gépp waaye nag noonu lañ ko ñaanale mboolam ku fi teew di dégg suñu kàddu foo mën di jëm yàlla na suñu borom teg la ci yoonu jàmm nga dellu ci jàmm yóbbaale aw yu boo fesal dell barkab Cheikh Mamadou Fadal wasalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokki yi fi teew yëpp kàddu yi moom du gudd kàddu yi cant la ak ngërëm jàllale waaye sëriñ Seex ñoo ngi lay sant di la gërëm di sant sa rakk sëriñ Omar Diop di sant rakki sëriñ Omar Diop yëpp njabootu sëriñ Sam gépp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi loolu Moustapha Sall doon wax léegi ci wàllu jàngal ndongo yi wàllu karaate képp koo xam ne doomam mi ngi ci biir daara ji na yëg ne loolu dañ ko cee bëgg a dolli dana amal njariñ xale bi ndax ñun ñëpp xam nañ ne xale munta bañ a yëngatu kon buy yëngatu nañu fexe ba la muy yëngatu na ko amal njariñ waxtu yiñ ko bëgg di def jotee wuteeg waxtu yi jàngi dara bis buñ jàngut lay doon muy alxames wala ajjuma waxtu yañ koy def waxtu yuñ dul jàng lay doon te bu ko xale bi xamee yóbbaale ko ngànnaayam lay doon kon loolu lañ bëggoon a gën a leeralaat képp koo xam ne doomam a ngi fi bu ñu amee ndigal ci moom bëgg nañ koo jàngal loolu ñu wax am na kuñ ci war a àndal bu dee juboo nañ ci teew na ci bis bi Daarul Muxti la dëkk bari na ci barab yu mu koy def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon lépp lu baax ab jullite ko moom te leeral nañ ma ne tàggatu gi ñuy tàggatu day yokk sax seeni xel te it da leen di tarbiya da leen di yar dañ koy man ba noppi nooy nepp mel ni ku mënul dara kon nag nañ ko xamee noonu nañ xam ne jamono fu mu toll dañ fay jéem a tolloole ya baax yëpp di ànd ak moom kon daal loolu laa ne woon danaa ko gën a leeralaat yeneen kàddu yi ci des nag sëñ Mor Talla moo koy jàllale sama mbokki sëñ daara yëpp maa ngi leen di sant ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi nekk ci gannaaw dëkk bi ak ñi jóge fu sori ñoom ñëpp maa ngi leen di boole ak cant di leen xamal ne yéene ju ñu am ci sunu daara moom laa am ci seen daara
man day bu ma sañoon yàlla jox ma njaboot yoo xam ne mbooleem ñi nekk ci dëkk bi te yor daare alxuraan di jàngale ku ci ne danaa yëkkati sama doom jox la nga jàngalal ma ko alxuraan. loolu am naa yéene jooju ku fi nekk yor daara rek bu ma sañoon sama njaboot jaar ci sa daara jànge fa alxuraan mokkale fa alxuraan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rahmatullah mbooloo mi ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di jégalu kàddu yu baax a baax nag dafa nekk kàddu yoo xam dafa tege suñu kaw mu nekk kàddu yu sant waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen jaajëfal fépp koo xam si waaye bàyyikoo na fa mi ngi koy sant ñu jóge Tuubaa yéen ñëpp sëñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen jaajëfal mbokki dëkkandoo yi Daara Jóob Tawfeex Gasaan Xayra Jaaga Njaageen Xulle Faas loolu dëkk yëpp ku lim da ngay juum wala doo matal yéen ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen jaajëfal xolam sedd na lool di sant ñi nga xam ne si nag indi nañ fi ay teraanga ku ci mel ne Baye Sëriñ Jóob Sëriñ Ngunjura indi na fi ñeenti saaku ceeb waa Daara Jóob sa kanam indi nañ fi 50 000 fukki junni soxna Seyloo ak ñi mu àndal indi nañ fi 60 litres yi café mooy juróom benn fukki litres yi café ak li koy sukkar indi nañ ko fi di sant soxna Fëri Ñang sage-femme ci hôpital indi na fi fukki mbuusi ndox ak juróom fukki sachet ndox ak juróom indi na ko fi di sant waa dëkk bi góor jigéen mag ndaw di sant ndey daara yu baax a baax macha allah seen taxawaay rafet na heure bii daaw ba léegi nag jàppoon ci liggéeyu fóon bi boobu ba léegi chaque jour chaque àllarba danañ ñëw jàpp ci liggéey bi fóot ba mu set ñu weer yi ku ne jël la nga ca am ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen jaajëfal di ñaan suñu borom doolu leen kàttan àllarba gu nekk bu ñu ñëwee fóot dana fare li ni fare bokkal 15 dana dem ci 15000 at mi lépp nekk 24 fóot nekk 360000 ñu jébbaliwaat 70000 yéen ngàcce ngalaama wax dëgg fa yàlla laay jàmbaar ngeen chaque fóot ngeen dépassé 15000 macha allah yàlla leen alxuraan yi nga xam si moo leen tax a def yàlla na leen barke bi alxuraan fay te itam di sant Babacar Ñang bu dëkk Jaaga yónnee na fi 50000 dafa amoon yéenee teew ci bis bi waaye dafa dem di taxawut beneen jumaa moo ko teree teew ci bis bi mi ngi sàkku ñaan bu baax a baax nag di sant ci itam sëriñ kun naan sëriñ Xaadim Mbeng dëkk Tuubaa ñu bari xam nañ ko fii ñu ngi koy jaajëfal baax a baax wax dëgg fa yàlla baas bi ngeen ko gisee maale même fay bi ngeen gisee loolu lépp ci taxawaayam ci moom la jógee moo ci dox di ci wax di ci def ak jàppandal kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan alxuraan yi nga xam si ne moo ko tax a def yàlla ko barke alxuraan fay di sant nag suñ mbokki dongo daara yi cant gi jëm ci ñu gën a fonkaat daara ji xam ne amuñu lu dul daara ji li ñu daara ji lebal buñ ko doon xëyal chaque jour mënuñu waxaw ba fay lim ñu lebal rëy na lool kon nag nan gën a dollee góorgóorlu dongo daara yi nga xam si ne jaaroon nañ si daara ji ba ñibbi seeni këri baay dajale nañ fi li toll ci 666000 téeméeri junni ak fanweer ak ñaar téeméer donc yi ngeen xam ne si ne jaaroon nañ si daara bi ñu fi dajale maa ngi leen di gën a soññi wax na bu baax a baax ñu gën a fonk liggéeyu daara ñu gën a fonk daara ji lépp loo xam ne si ne waaye def na ko fi ñun la ko defal defalu ko keneen ndax ñun ñoo fi jànge ñun ñoo fi xamee kon nag nan lañu gën a dollee góorgóorlu ba daara ji lépp loo xam ne si ne soxla na ko ñun nga xam ne si ne ñu dongay daara yi nan koy defal suñu bopp ba loo xam ne si ne lépp loo xam ne si ne daara ji bëgg na ko nan ci taxaw amuñu lu dul daara ji lañ mën di am nun man di mel nun man di am daara ji la kon nag nan ko fonkaat bu baax a baax maa ngi soññ sama mbokki donga yëpp ñu gën a jàpp daara ji ñaan ñëpp yàlla jéggal leen ci barke alquran barkeb ndigal ndigal loolu yi nga xam ne moo fi andi woon Serigne Sam te jóge woon Serigne Mbay Fallou Serigne Sam jëfe ko ba Serigne Mbay Fallou ne ko Sam loo bëgg dana la fekk ci sa dëkk bii da nga fa gis ba gis fa loo foogul woon waaye bisu tey bi wane na loolu ñaata sëti Serigne Touba ñoo fi ñëw tey. ñaata sëti Serigne Touba ñoo fi ñëw tey. bari na. jëril ñuy jaar ci seeni tur.
waaye ku fi teew xam nga ko. ñoom kenn ku ci ñëwoon képp jóge Touba. te kenn ku ci ñëwoon képp jóge Touba. di sëtub Serigne Touba. jàpp naa ne mel na ne Serigne Touba moo fi ñëw. jàpp naa ne mel na ne Serigne Touba moo fi ñëw. ndax ndax. buñ nee Serigne Mahmoudan mi ngi ci yoon wi ñëw. ndax biñ nee Serigne Mahmoudan mi ngi ci yoon wi di ñëw. dama ne ah kon de Serigne Touba ngi ñëw. kon day Serigne Touba ngi ñëw. doomi Serigne Touba yi jeex nañ. ndax doomi Serigne Touba yi jee nañ. sët yi ñoo fi des. sët yee fi des. gannaaw gannaaw sëtu Serigne Touba ngi ñëw nag. sët Serigne Touba yi ñëw nag. doomi Serigne Mourtala. di doomi Serigne Mourtala. kon jàpp leen na Serigne Touba mooy ñëw. kon jàpp leen na Serigne Touba mooy ñëw. nañ ko siyaare te ànd ak yar. bu ñëwee nañ ko siyaare te ànd ak yar. xam ne fa mu jógee sori na. te xam ne fa mu jógee sori na. daa jàpp dëkk bi. te daa jàpp dëkk bi. jàpp daara ji. jàpp daara ji. kon nag. nañ def ñaan yooyu. nan def ñaan yooyu. bu noppee. ma ñaanal mbooloo mépp. yeewi leen. suñ xol sedd na ci ñëpp nag. suñ xol sedd na ci ñëpp nag. duñ tuddi tur. duñ tuddi tur. duñ tuddi dëkk. duñ tuddi dëkk. waaye ñi fi ñëpp xam nañ leen. waaye ñi fi ñëw ñëpp xam naa leen. sant nañ leen gërëm nañ leen. sant nañ leen gërëm nañ leen. ngërëm leen ñu ngi ko tàmbalee ci sëñ Aliou. ngërëm leen ñu ngi ko tàmbalee ci sëriñ Aliou. mu dem ba daara ji dajale fi mbooloo mii. mu dem ba daara ji dajale fi mbooloo mii. ak ñim jàngaloon ñëpp teew. ak ñim jàngaloon ñëpp teew. waajur yëpp teew. kon xol sedd na. sëñ Saam lii la bëggoon. sëñ Saam lii la bëggoon. alhamdulilah rabbil alamin. kon alhamdulilah rabbil alamin. ñoo nga ca lam bëggoon. ñoo nga ca lam bëggoon. kon ñu nit liñ bëgg yàlla danañu ko defal. ñu nit liñ bëgg yàlla danañu ko defal. maa ngi ñaan ku fi taxaw. yal na yàlla jéggal la. maa ngi ñaan ku fi taxaw. yal na yàlla guddal saw fan. maa ngi ñaan ku fi taxaw. yal na yàlla yokk sa wér. maa ngi ñaan ku fi taxaw. yal na yàlla yokk sa wërsëg. maa ngi ñaan ku fi taxaw. yal na yàlla taxawal sa njaboot. te barkeel ko. sun xol sedd na bu baax. sun xol sedd na bu baax. sun xol sedd na bu baax. ndax ndigal li nu génne. te sëñ bi santoon ma ko. ma sant ko ñi sama gannaaw. soññi leen ci. àgg naa ci foo xam ne. fooguma ko woon. ba ma demee ci sëriñ bi. moom it. bett na ko. ndax fi jamono ji toll. kon nag jërë ngeen jëf. yëg nañ seen i liggéey. jàpp nañu ko. nangu nañu ko. fan yaakaar ne buñ ko fa defee dara du ca yàqu. fan yaakaar ne buñ ko fa defee dara du ca yàqu. defal nañ leen ko. defal nañ leen ko fa. kon nag. li ci desaat. mooy bu subaa. incha allah. laa bëgg a jébbale tabaski yi. ci dimanche ji. ndax waxoon naa ko sëriñ bi démb. bu ko defee li ci des. bu ko defee li ci des. mu ne ma Daaru Baylaa nga koy indi. Daaru Baylaa nga koy indi. wala Touba. loolu daal laa amagul. waaye bis na ko suba. incha allahu. daañu jël tabaski yi ne fii. dem Touba. boole koog yafane. ak yi jóge Njàmbur. yépp jébbal ko sëriñ bi. sant nañ leen. gërëm nañ leen. yal na yàlla nangu jëf yi. rafet na. yal na gën a rafet. takku ngeen. yal na ngeen gën a takku. am ngeenu njàmbaar. waaye sant nañ leen bu baax. ndax murit du wàcc. benn lay wàcc. lu màggat bu ndigal ñëwee. walla ma nga ca. ki mën a dem liggéey. na dem liggéey. bi sëñ bi laajee. ku am na nga joxe. ku amul na nga yéene. bu sëñ bi wooteeb liggéey. ku mën a liggéey na nga dem. ku ko amul te mën a làmb lu ca dem. nga def ko. waaye murit amul wàcc. waaye nag am na jaajëf. waaw ndax li ngeen jëf. tam jaar ci nun yëg nañ ko bu baax. waaye sëñ baat yëg na ko bu baax. sant nañ góor. sant jigéen. li ci des. maa ngi leen di fàttali. li sëñ bi bëgg ci dëkk bi.
tey jii man moom laa bëgg. tey jii man moom laa bëgg. te it ëllëg moom laay bëgg. te it ëllëg moom laay bëgg. lépp lu ñuy aaye fa Touba. lépp lu ñuy aaye fa Touba. aaye naa ko fii ci dëkk bi. aaye naa ko fii ci dëkk bi. aaye naa ko fi góor. aaye naa ko fi jigéen. aaye naa ko ndaw. aaye naa ko ndaw. ak mag. ak gan ak dëkk. ak gan ak dëkk. nan jub. nan maandu. nan nangoo liggéey. nan nangoo dimbalante. loolu moo fi ne. loolu moo fi ne. lépp loo xam ne. lépp loo xam ne. boo koy def. bëggoo ko la fa fekk. bëggoo ku baax gis ko. loolu bàyyi ba nga xam ne baaxul. jataay bii nu fi yendoo tey. jataay bii nu fi yendoo tey. mboolem kilifa yi diine yi. mboolem kilifa yi diine yi. Touba ak waa tund wii. Touba ak waa tund wii. ñëpp a ñëw teewe ko. daa neex a wane. bu doon leneen ne duñ ko wane. nan tënk foofu rek. nan tënk foofu rek. nan tënk foofu rek. góorgóorlu rek. def ndigal. bàyyi tere. moom laay digal ñëpp. moom laa fas yéene jëfee. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim na ñëpp tàllal loxo. nan def ñaan yi. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye